ayatul kursiyu mooy lay ji gën a gudd ci alquran moo tax alayhi salaatu wasalaam ni ayatul kursiyu fiihi xamsuuna kalimatan fii kulli kalimatin xamsuuna baraka ayatul kursiyu am na juróom fukki baat te baat bu nekk juróom fukki barke la moo tax ayatul kursiyu boo ko xëyee jàng wala nga tëdd jàng ko dara du la laal ba bët set boo ko jàngee doo laal ba jant bi so loolu ne mën laal daal danga ko fàtte xaasatu li ahli jinaaya bismillahi rahmaani rahim mooy caabi teddi téere yàlla yi mu wàcc yépp bismillahi rahim mooy seen caabi mooy lamp way xam ni yàlla ñëpp di gis te mooy baat boo xam ni moo gën a sell ci baatu yàlla yi di ndàmm loo xam ni moo gën a jub ci ndàmm yàlla yi la ilaha illallah bu fekkoon ni yàlla am na mbub mooy solo ko summiku ñun bismillahi rahim mooy mbubbam te it moo gën a jagle ci ku bëgg a jege yàlla muy nag bismillahi rahmani rahim bismillahi rahmani rahim albaau alalifu wallaamu walbaau walsiinu walmiimu walhaau walxaau walnuunu walbaau lu mu signifié bismillahi rahmani rahimi alalifu ca laam ga wallaam walbaau walsiinu walmulku walmiimu walhaau walxaau walnuunu walbaau fa tuluku xuruf basmala wa ashraf alqawaacidi wa atam alawaalimi wa acdam alasmaai bismillahi rahim mboolem kenu yu tedd yi moo ci gën a tedd moo gën a matal ci aalam yi yàlla bind yëpp moo gën a tedd ci turu yàlla yëpp boo boolee baa bi ومن الباء مع الميم وجد الملك الشاهدين ومن الباء مع السين تكون عالم ملكوت العلوي ومن الباء مع الالف تكون الاسماء ومن اللام مع الهاء ترتب الاطوار ومن الراء مع الحاء ظهرت الرحمه ومن النون مع الباء ظهر حكمه خبدتي مدام ومن الباء مع الميم وجد الملك الشاهدين bismillahi rahmani rahimi lépp loo xam ni moomeelu yàlla la ci lu ñu war a teewe mooma uminal bàyyi maa siini takunu aalam malakutul ulwi baa bi ak siin gi lépp lu aalam malakutul ulwi ca la aju uminal bàyyi maa la alafi takawwanatil asmaa mboolem tur yàlla yépp mi ngi ko tënk ci baa bi ak siin si baa weeg laam gi rek bu mel laa mi maal xaayi nag tarattat wil atwaara lépp lu jamono ak lu jamono ëmb ci la ko yàlla tënk bu mel raayi maal xaayi zaat rahmatu lépp loo xam ne yërmande yàlla gu feeñ la ma ngi ko tënk ci raaga ak xaaga bu mel nuuni maal baayi zaara xikmati xardati lépp lu muy tëbb di ko terale nit ci la ko tënk su man baxaka nag ala isharati latifatin min anfasi almaxluqina wa anwaari musallin lépp loo xam ne noo ku ñu bind la wala muy leeru way julli ñoom ñëpp ci bismillahi rahmaani rahim ci la ko yàlla tënk